li Mame Ndiaye wax ci télé bi yépp laa bëgg nga répondre ci point par point sénégalais yi mën koo dégg mën koo gis ndax boo deful loolu da lay dóor ci kaw sénégalais yi seetal boppam yow mu saraxal boo déggu dëju kenn Adamo waaw man kay mënumaa dóor ci sénégalais yi lu ma waxoon laay waxaat c'est que sénégalais yi kay mënuma cee dóor te du ma nangu ko ma ci dóor ndax moom Mame Ndiaye bu taxawee ne carrément coowal na koy Kara bi la ma bàyyee ma ñëw ba siin damay commencé fu coowal na koy Kara bi commencé de na koy Kara ak Zale Mbaye jàpp nañ leen ak cadre fu ñu jàppee sama anniversaire la interview bi génnee wax ñu tontoo ko sama kër te bañ koy tontu ñun ñëpp a toog ku ne jël sa feem sànni ku ne jël sa moo wax na koy wax Zale wax ma wax moom mu wax yaa ngi dégg ñu génn ñu perante xale yi ci maam diggante man ak li ma wax sama anniversaire ñu toog sama saal ñu wax gis nga Adamo lu bari te tuuti wóor man sénégalais kenn du ma dóor sa kawam ndax kenn mënu maa dóor ci sénégalais yi li ma waxoon laay waxaat pour nit ñi xam ak bu ñu xamut gis nga dañu jàppee na koy Kara ak Zale Mbaye ci commencement bi laa wax de turbine nu mu tudd cyber ba ñu wootee cyber woo ma téléphone Mamou Ndaw woo na ma téléphone ne ma Fanta Mboup ñoom Zale Mbaye ñu nga cyber te nee na yow il faut nga ñëw ñu mën leen a bàyyi jox leen seen téléphone règlement bi laa tëral de tu ci tëb daa bul bàyyi dara ma ne ko mu ne ma naa ma ne ko kon dama doon jaay événement korité damay dagg sama njaay mi yépp ndax man kenn bugguma tey problème am ñu ne si anniversaire Fanta Mboup la amee ma dagg sama njaay yépp si yow Adamo wàcc sama xale yi di jaay ma dem police ba toog cyber Zale Mbaye fekk fa Zale Mbaye ak na koy Kara ci loo xam ne nettalaguma ko kenn ma ñëw keneen anter no xam ne ñu koy waxee xaw ma ñëw ne ma Fanta ñëw nga mu ne ma naam mu ne ma Zale Mbaye ak na koy dafa am ku ñu doon waxal ci affaire journaliste bi di xasanteeg ñoom ci sa kooku ne sa anniversaire la problème bi amee ma ne ko dëgg la mu ne ma loo ci xam ma ne ko barke yonent bi yàlla ma xam journaliste bi moo ma tooñ ndax dafa sute sama tur bu ma doon topp journaliste bi topp li mu def xale yi mun naa leen ko def waaye man sama xol mayu ma jël doomu jàmbur di ko tëj ci prison ba ndax su ma ko tëjee apportul ma lu ma dara dinaa rool ay fameem lal ay mbokkam indi coono ay mbokkam di njëg a wàcc te sama xol awma xolu kiñaan boo xam ne mun naa jël doomu jàmbur di ko teg ci police ba yaa ngi dégg police bi laaj ma noonu mu ne ma yow la tudd sa tur ma ne ko dafa tudd sama tur wax ak man moom tey bu ko xale tourné tontu ko nii waru leen a yër di leen yóbbu yoon ba ma toog fa yendu fa ba 4 heures 5 heures ñuy doog a pare waaw maam ci loo ne yaa ngi ci jàmm xooluma nag sa conseil police bi ne ma xam lu ma bëgg nga takk sa oto bi taal ko dawal ko yóbbul ma xale yi ba seen kër ki ñu tooñ ñu baalu ko ma yëkkati sama téléphone woo ko allo maam ci loo ne yaa ngi ci jàmm xooluma sa conseil le moom li mu wax dafa xam dafa interview tudd sama tur moo tax ma tudd turam xooluma say conseil xale yi dama leen di yóbbu moom na koy Kara ak Zale Mbaye ba fu gel bi nekk man la tooñ de ñu baalu àq mu ne ma noonu nga gisee waa loo def kon baax na ma ne ko waa kon baax na Adamo ma dugg ci oto bi ba may woote dama ne Zale Mbaye duma woo Mamou Ndaw mu ne ma woo Mamou Ndaw mu ne ma wool Mamou Ndaw mu ne ma wool Mamou Ndaw mu ne ma wool ma woo sama téléphone te moo ma tooñ de ñàkkuma jom de Adamo ragaluma dama tekkat sama téléphone commissaire bi jox ma numéro gal bi ma ne ko ma chérie ci loo ne yaa ngi ci jàmm ça va man la Fanta Mboup mu ne ma Fanta ci loo ne yaa ngi ci jàmm ma ne ko ça va mu ne ma dama bëggoon ñëw ma ne ko dama bëggoon ñëw sa kër mu ne ma lu tax ma ne ko danga ma tooñ man lépp ci preuve laay dox preuve à l'appui danga ma tooñ ma chérie ba nga ma tooñee da nga génn sa interview wax tudd sama sute ma du dëgg xale yi laa bëggoon ñëw ba ci sa tànk nga baal leen te yàlla rek tax
ba Zal Mbaye nangu ak Nogoy Kara ndax loo xamul xamoo ko Zal xamul police Nogoy xamul police ma ne ko nag man nga tooñ mu ne ma dëgg la Fanta boobu yow laa tooñ yow boo waxoon sax amul problème waaye ñoom seen yoon nekku ci ñu dugg ci wax ci patati patata ma ne ko dañoo juum man maay jéggalu man mi nga tooñ maa tudd di jéggalu te yàlla tax mu ne ma non nañ bàyyi rek sagam dem na ba yoon na yoon eggali liggéeyam ma ne ko kon nun nga ko gisee kon baax na ñu ñëw ba ci place bi Zal Mbaye wàcc sama place Nogoy Kara wàcc Zal wàcc mu jeex ñu dem lundi Maître El Hadji Diouf yow xam nga ni yow man ak moom xam nga luñ bokk. xam naa ko li ngay naawee yow boo naawee man naaw Maître El Hadji Diouf naaw. loolu dëgg la. moom laa njëkk a woo avocat ndax man sax yow nu mu tudd Adamo bu may ànd ak sama nawle du ma bëgg mu ëppalewu ma dara. man damaa bëgg boo defee fukk ma def double. ma woo Maître El Hadji Diouf téléphone ne ko nijaay dama jaaxle de dafa am anniversaire bi ma doon def te daa am xale yoo xam ne dañoo génn ay journal wax si ay samay nit ci wax ci mu génn tontu leen mu yóbbu leen police te lundi lañ war a taxaw mu ne ma dama dem séminaire Mbay Yaaram ma ne ko Mbay Yaaram sa xaritu avocat bi wool ma ko si sama nawle ki nga xam ne moo ma jàppale moo ma dooleel ma Mbay Yaaram woo avocat am bi mu wax ak moom ba tënk ay carte ñu dem lundi taxaw yow boo ànd ak sa nawle nga taxaw avocat bi ñëw doone ma Fanta bu avocat bi laa jël avocat bi di lañ koy fay nañ ci waxtaanee damaa nekk ci suuf mu woo ma tebatel ni ma yéegal ñu ci kaw ñu ndékki nga laajte saalu avocat yi ma toog ak moom ndékki muy wax ak avocat bi du rocc ak avocat bi muy wax ak avocat moom avocat bi ñu taxaw fee muy expliqué ay day wax di wax expliqué am na yoo xam ne dama ci jaara mu wax ak avocat bi lu mu waroon wax Fanta Mboup te ba may ñëw barki Seydou naa ma xam ne ba yoree saagam million yor naa saagam sama saak million. waaw moom day bëgg di ko aaki moo bu paree. ne may ma damay nettali lu bëri damay wax sax du ma kenn du ma doo Sénégalais may ma rek. mu wax ak avocat muy wax ak avocat am taxaw fee wax ak avocat am ci avocat bu nekkee mi ngi may seetaan ma ne avocat bi dama bëgg a jël beneen avocat ndax man intervenant ba génn ñoom Zal Mbaye ba ñu ma ci ba ñaari avocat te dama koy def moom war naa xam ne man damay defal duma def moom war naa xam ne man ñi muy àndal ñëpp man maa ciy defkat bi bu nee benn ma ne fukk man ak moom xam na ko ma jël woo avocat bi ne ko avocat ci loone yaa ngi ci jàmm ça va moom présenté ma avocat bi de dama bëgg a jël avocat mu ne ma Fanta avocat bi de Fanta boo jëlee avocat problème bi góom bi day gën a yokk est-ce que xam naa loolu lu tax avocat bi wax ko Adama lañ waxante dëgg ndax affaire bi boobu jamp avocat bi ne ma boo jëlee avocat bi af góom bi day gën a yokk ndax man maa fekkee ustuwaay bi traité ko ba heure bi tey boo jëlee avocat du xam dossier bi ñu nu demee day ñëw rek taxaw wax jaxase mélangé bul jël avocat li ngay jëlee avocat bi dollil ma ko xam nga li may wax ni kon fenuma ci live laay waxee te xale dañ koy dagg de léegi Mbay Yaaram yéeg avocat bi ma di ko woo xam avocat ba ne laa ko woo yow woo naa ko 5 heures du matin mu ne ma Fanta yow heure bi may woo gis nga ko ma ne ko maa ngi jéggalu ma ne ko tiir rek moo ma jàpp avocat bi ne ma Fanta li ma la waxoon bàyyi ba ma ñëw foofu ci tribunal bi ñu taxaw avocat bi ma xaar ko ci tribunal bi man maa njëkk ci tribunal bi may xaar avocat bi di xaar avocat bi gisuma avocat bi di xaar avocat bi gisuma avocat bi ma ne Mbay Yaaram lii nag ëpp na nañ yëg ci kaw ndax c'est trop ndax heure bi léegi mu jot saal bi fees na nañ yëg ci kaw lii may wax ni bu nekkee amul kon ñi ma nekkoon ci prix nu mu tudd tribunal bi xam nañ li may wax ba may wër avocat foofu fekkee nañ ko ma yëg ba ci kaw Mbay Yaaram wax ak avocat nee na day wër avocat ci kaw ba Mbay Yaaram yéegee ci kaw di wër avocat bi wax ak moom ne ko bu leen jël avocat li may wax ci internet laa koy waxee Mbay Yaaram wàcc avocat bi ne na koy lan nu mu tudd sax dimbali ma ci avocat bi nu mu la waxoon waaw justice bi ne ko jaratu ko
comme ba heure bi tembere na jaratu ko nañ dem ñu juge ko yow Adamo kon nee naa la man amuma ko ñu soxoru kiñaan boo xam ne ñu jàpp xale yi ñu jàppe ko ci anniversaire le fantôme bu ma toog di seetaan xale duma leen seetaan duma leen seetaan Zale Mbaye sama nawle la Nogaye Kara sama nawle la ba ñu nekkee police la mu daanu fa ñu defee ñoom Zale Mbaye moom bu nee waxuma woowuma ko waxul lu am Fou ci boppam moom laa woo téléphone te live laa waxee en direct ma ne ko Fou ana maam Ndiaye lu mu def ba daanoom bi sonalu ko mu ne ma non sonalu ko Fou sama nawle du ma ko fenal mu ne ma sonalu ko maama ngi fee ci biir ma ne ko sagam sonalu ko alhamdulilahi rabbil alamina pare Adamo loolu ba amee moom mu taxaw ne woowuma ko mu toog téye boppam waxuma diisoowul ak man te nga ne nit ki sa xarit la booy rocc di roof waxoo fantôme damay rocc di woof nii laay nasee lii laay nasee Adamo kon lu ma war a dama toog seetaan jël sama yoonu bopp xool ni may defee ba am avocat léegi ñu bëgg a taxaw ne carrément bëgg ma docc ko Sénégal yi ba Nogaye Kara ak Zale Mbaye ba ñu leen a jàppee daf ma seetaan pour lan loolu nit lu mu métti ba yëkkati sa kaw wàcceel nit ki. nee na ca problème boobu la bàyyee. waaw léegi ci problème boobu la ma bàyyee. man ak moom waxuñu. wax ngeen de. may ma rek man ak moom waxuñu dama lay àggale. Adamo ma damay jàpp moom xam na ko moom mi may àndal xam na ne man damay jàpp à vie man sama xol baaxul bu ma la jàppee jàpp naa la waaye bu ma la suuree say geste boo ko def du ma sax neex moom leen chaque jour mu ne leen fantôme bu day jàpp maa ngi moom ak moom yamuñu gis nga Adamo yi saa yi nit dina def na loo xam ne danga koy jàpp bàyyi ko man damay bàyyi du ma nëbb sama jukko de internet laay waxee damay bàyyi waaye bu ma la jàppee jàpp naa la bu ma la jàppee jàpp naa la waaye bu ma la bàyyee bàyyi naa la ñu ne détail waxuñu waxu si ma dem campagnat seet fekk dëkk naa def dem fi ñuy wutijee këyit ba ma rang ba dodd ñu ne ma këyit yi jeex na ci Nogaye Kara ak Zale Mbaye ma xëyaat même chose 6 heures du matin ma yeewaat aw ma kenn ku may génn naa ko dama lay woon ne la kaay damay seeti Zale Mbaye nanga lu ma war a ci ñoom laay def ma dem ànd ak Mbaye Ndiaye ànd ak Mbaye Yaram 5 heures du matin ma yeewu dem fu jàkkaarloog tribunal yi wuti kayitu Zale Mbaye wuti kayitu Nogaye Kara am dem seeti ji Nogaye Kara dem seeti ji Zale Mbaye te avant may dem ku ne wax na ci lu ne gis naa interview bu ne gis naa ku ne man maa ko kii soxla ma ku ma jàppal ci Nogaye soxla ma dara barki Seydina Mohamed ma toog fi ma toog ne pat waxut ak man woowu ma ko lijjantu ma woowu ma ba ñu daje siin ñu bokk même hôtel fi histoire bi commencé laa la ñu bokk même hôtel Mbaye Yaram ne ma fantôme maamang ci kaw mooma njëkk a ñëw yooyu si mooma njëkk siin de ba Mbaye Yaram waxee ne ma maamang ci kaw demal nga nuyu ji ko ndax yaa ko fi fekk wax ci tànk yi rafet ma ne ko Mbaye Yaram ma yow xam nga sama jukko de mu ne ma demal maam sekkoore yéen ñaar loolu ni bàyyante ma yéeg fëgg hôtelam mu ne ma kookal la ma ne ko man la fantôme boobu mu ubbil ma ñu toog ambiance kafre dama doon nelaw kaf di rek waaye boo nee nit ki danga koo sa nawle la danga koo jàppal li nga xam ne moom nga ko jàppal yéeg naa sa ne kenn ni waruñu maa fa nekk maam Fou war nga taxaw ne ma fantôme bu mu ne ma naam man li may wax chaque jour lu nekk ci man dama koy wane fantôme bu mu ne ma naam li nga ma def naqari na ma dama laa bay bett nga ma wala nangam sangam ndax foogoon naa lii yaa ma koy def wala nangam sangam ma nekk ci affaire Zale Mbaye nangam sangam waaye Adamo ku la waxul ci affaire Zale Mbaye di su wëg yow ne sa xarit la waxul la ci aakiimoog lépp danga koy bàyyi ak lépp kookoy hypocrite ndax dafa bëgg après day génn ne man maa def lépp bëggul kenn dugal ci affaire am may ma wax rek ma eggali man Adamo lu ma nit ëppal lu ma nit gën a bëgg ma bàyyee la ko lu ma nit gën a bëgg ma bàyyee la ko ñu toog kaf di reetaan di dogo ko yàq ay ñaari fan ñu ambiance di togg di lekk di naan gis nga ñuy wax xamuñu
loolu métti ko dama toog ci digg lalu siini kilima ñuy wër ñaari lal mala plafond bi fanta boobu li nga ma def dama nakari waaye bugguma nit ki dafa la nag nga koy jàpp di ànd ak moom bugguma loolu man lu ma visage lu nekk ci ma moom nee na ma foofu problème Zale Mbaye la ma njëkk a bàyyi kon ba ma ñëwee di wax ak moom si xam na waroon def dama la suur bu boobaa ma xam sama bopp bu boobaa maa xam ma may kan fii ànd neex na waaye koo bàyyi mu dem ak mbagam te man nekkuma loo xam ne man maay ànd ak nit ki mu ne ma dama laa bàyyi may wàññeeku waat di ko neexal man du ma neexal yàlla bu ñu sukk sama nawle du ma ko def màggal Tuubaa bi nag nee dafa génn solu waaw te man màggal Tuubaa bi tubaarikàlla macha Allah ba may dem màgg ku ne xam ne màggal rek laa aw ma événement aw ma dara aw ma tëbëg si aw ma korité màggal rek laa am ni ma mënee màggal laa koy wane. nee na màggal Tuubaa dafa solu ba mu solu ba ma naqaral ne carrément dama soxor ba toog ne du ma solu nda Mbaye Ndiaye ne ko carrément ba Fanta bu ñëw ne ko ba ma toogee Mbaye Ndiaye ma ne ma Fanta bu doo sol ma ne ko Mbaye Ndiaye Tuubaa fii ma nekk dafa tàng solu yu bëri mënuma ko maa ngi indi ñetti valise yu 32 kilos sol yu bëri mënul ko dama lay noppal ba ci kanam moom mu solu génn mu ne ma dama koo soxore ba mbokkam yëpp toog man lan laay soxore ci loo xam ne sama morom am na ko ma am ko ëppalewu ma ci dara ñu tolloo même kilo ñu tolloo même kilo yaa ngi dégg wàññil ma son bi ñu tolloo même kilo soo boobu nan wàññi xuma Mbaye Diagne na xuma Mbaye Lambar na wàññi soo boobu yaa ngi dégg ñu tolloo même kilo ma ñëw soluwaat nee na Mbaye Ndiaye woo ko ne ko maam génnal kii dafa soxor yaa ngi dégg Adama yéen ñi may woo ngir yàlla dimbal leen ma ci woote yi man damay leeral xulóowu ma xeexu ma rentawu ma bu leen ma waat yaa ngi dégg Mbaye Ndiaye ne ma solo ma ne ko dama solo Pape Sall ne ma solo ma ne ko damay noppal ba ci kanam dama solo yaa ngi dégg nit ki nag boo ñëwee ci dalam man maa ko fekk si maa ko tooñ lu ma ko fa def tamit man maay tooñ ndax dalam laa ñëw ndax fi ma doon dal bari na màggal Tuubaa ku ne ma soxla Adamo ba ñëw doon dal dañ ma doon woo ne ma carrément bu yëg succès ma dégg ko ngir moom ma ñëw sol moom mu sol ñu toog ambiance café ta waaye am naa droit bu may dee sama yére Adamo foofu tàng ma war a sol du ma noppalu nee na Mbaye Ndiaye def carrément génnal nga solu Fanta bu dafa soxor moom boobu ba tey mi nga koy doog a wax kon nañ waxante dëgg te ni nga ne nit ki da ngay ànd ak moom ñu ngi doog a taxaw ne ma carrément Mbaye Ndiaye moo ne carrément génnal nga solu kii dafa la soxore lu may wax Mbaye Ndiaye lu mu wax moo tay lu muy waaje wax moo tay ndax man foog naa bay ànd ak nit ne xarit nga woote Adamo da ngay xam ne kii sa xarit la man kenn mënu maa dóor ci kaw Sénégalais yi te dama waxoon wax ji duma ci waxaat waaye bu nit ki boo génnee wax yoo xam ne amul damay toog leeral ko fii lu waaye mën benn nit mën na ko fukk nangoo ma jël sa nawle di ko wàcce di yéegal sa bopp niveau bi bokkul ba pare ki muy wax naan carrément dafa ñëw ba sama palaas dama jaay ma bagage xamul nu mu demee de te luñ la nettali du loolu te damay leeral loolu nekk fii ki la ñëw nettali ba mu ñëwee nettali xam lan la wax Fanta bu dama bëgg a engrais sa daal capp yi kese la ma wax ma ne ko damay doog a tiddee sama bagage dangay xaar ba ma tiddee samay bagage ba pare nga ñëw ma jaay la engrais nga jaay waat xooluma ci sax njëgul loo xam ne pour feret bi la ma ne ko ma série yow nan ngay voyager ba ñëw indi woo ay kilo mu ne ma looloo ma jaaxal ci ka nettali loolu la ma wax de looloo ma jaaxal mu ne ma ay capp laa bëgg en gros ma ne ko capp yi dangay xaar ba ma tiriyo ko ba pare fa la fekk sama assistante yi ñu toog ci digg baas bi xanaa man jomb naa fay fen loo xam ne xale yi nga xam ne man maa ni fay jomb naa fen si ñooñu kon ñoom ñii nañ ma ragal ñi di liggéey ak man mu ne ma d'accord mu jënd fa dàll bu ñaari junni dem amatul leneen loo xam ne ki ka nettali loolu waxaat na ma wax ne ko jaay ma ko gis nga nit booy wax dangay wax lu rafet gis nga Adamo li ma lay waxoon démb laa lay waxaat vidéo boobu ma def maa ngi Mbaye Ndiaye mu toog sama place na Fanta Mbuub tegoo ñetti table di rangu wala di nanga ma ne ko man jéeg laa du ma rangu maa wax loolu te daw ma ci dara waaye boo nee nit ki sa nit la ñu nekk sin di ambiance di kaf di reetaan li may waxal moom moo koy jëf di amee war nga maa yëkkat téléphone allo Fanta
nangam sangam yow li nga doxalee. mais kan moo ñëwoon ci yow di jënd nga ne jaay ko Fanta Mboup. du ma tudd turam ndax tudd sama tur bu tuddee sama tur ma tudd turam ki ka nettali moom dina xam ki ka nettali. waaw kay moom tudd sama tur ki ka ñëwoon di jënd bagage tudd sama tur dama jógee ci affaire rang yi moom mu génn wax génn tontu moomu laa du ma tudd turam ndax tudd sama tur. gis nga Adamo c'est toro gis nga li may wax vidéo bi mbay wax ak Mbay Njaay bu nekkoon lu bon la du ma ko dugal fi amuñu lu bon la ñuy dagg ak lu baax la ñuy dugal man maa dugal vidéo bi te Mbay Njaay li ma wax jàppee ma ko woon dara ndax bu ma ko jàppee woon dara du ma ko dugal si sama biir TikTok man foog naa ne loolu ma wax noonu jarul muy met dafa am leneen loo xam ne dafa ma koo jàppal te gis nga chaque jour boo nekkee di wax Adamo te génnewoo li nekk sa xol bi da ngay xëy di wax chaque jour. Barki Seydina Mohamed gis nga nit ki nag boo taxawee carrément da nga koo bàyyi ma taxawaat fukk ne la carrément dama la bàyyi gis nga fii kenn yoru fi kenn man Fanta Mboup amul jéeg bu ne ma carrément man maa la yor amul jéeg bi nga xam ne tubaarikàlla maa sha Allah damay taxaw ne la abal ma. wala jéeg bi ma tubaarikàlla maa sha Allah sama cin bi amul duulin wala sama hôtel bi yaa ma koy fayal wala yaa may fayal sama emploi wala yaa may fayal sama place yi musta am man jéega may soxlaal du ma soxlaal jéeg barke wax laa leen wax man jéega may soxlaal du ma soxlaal jéeg Adamo barke Seydina Muhammad dëkk bi dafa naqaree wax boo waxee ñu ne da nga soxor da nga bon da nga iñaan da nga bon da nga iñaan yéene woo kii jaam yéene woo kefaan waaye yow dëkk bi lan laa bëgg a xam dëkk bi lan la Adamo dëkk bi lan la ñi la kaa bi demee da nga soxor da nga bon dama solu nga soxor dama solu nga nangam sangam non c'est trop da nga continuer ak nit ki mu ñëw sa dal nga kef ak moom di reetaan ambiance sa teg moom di dóoru di ko dóoru ci seko Sénégal yaa fañ te yaa jekk gis nga Adamo nañ bàyyi bu problème amee ku ne jël taf kenn ci di ko jël engagement wala naan ko yaa fi nekk yaa fi nanga yaa fi lànkam gis nga fii li may wax chaque jour laay wax man musuma fekk ji jeeg benn këram man bañ na ko ba ma wàccee xam nga nu may def sangu ba set toog sama kër li ma togg ko lu ma yàq ko tëdd sama fauteuil tëdd sama chambre à coucher man bañ na ko sama rab bi moo bëggul ay dem di ambiance feneen ndax ëllëg xamal may bañ yaa fi waxoon moom sax du mooy leen Fanta bañ na ko bay wax si danaa la carrément danaa la déggal lii ndax bëgguma ko yóbbu samay wax Adamo dee naa la nit ki yor sama preuve ci digg réew bi na ko génnee man Adamo bañ na ko booy jëw nit sax ci si ay appel ak téléphone sax damay xam lu may wax ndax ëllëg a tax ndax ki ne audio yi fiite ci TikTok bi luñ ma ci mësal dégg duñ ma ci mësal dégg kon nag nañ bàyyi bu wax amee ngay génn bëgg a dóor Fanta Mboup di ko dóor ci kaw Sénégalais yi nanguwuma ku may dóor ci kaw Sénégalais yi Adamo daf ma bàyyi bu ma bàyyee benn bàyyi naa ko fukk man damay jàpp du ma def ba pare du wàññeeku waat barki Sëriñ Babacar Si mi ma yaakaar nit ki boo ko bàyyee bàyyi ko ba waxati ci moom dama gën ci yàlla ne dootuma waxati ci waxam Adamo bu nekkoon jàppal naa ko dara ci événement ba vidéo bi amee dama tekket ci sama xale bi nga xam ne moom la ma tërleen ne ma yaay ndayam dama ko tekket te gis nga bu génnee carrément ne ma carrément doom ji ma la mayoon dagg naa ko ma dagg teraanga bi ma doon def ci xale bi ndax man gor laa ku ma jam la. mais kum la mayoon doom ji jigéen ji wala guy ji. doom bu góor bi la ma may doom bu jigéen bi la ma ndayale woon. ok nu mu tudd. doom bu jigéen bi la ma ndayale abi yaa ngi dégg may jël événement bi Adamo tëbëg si jot bu ma jàppoon vidéo la ma jàpp coow nu ma def dama jël fukki junni ak juróom jox mbay yaram ni ko yóbbul ma ko ci maam Ndiaye pour xotti abi ndax liggéey bi jàmp na te mu lu ma war a ci xale bi dama koy def du ma xaar ne ma Fanta Mboup nangam du ma xaar ne nara ndax moo tax depuis xale ba ma koy ndayale aw ma ñi ngi ñàkk ñun ñëpp woo koŋŋ ma yëkkati xale bi ndayale ma ko boobu ba tey ba million ngi ñëw ba tey am bi ñëw bu génnee live wala mu def vidéo ne ma Fanta Mboup man maa la may sama doom dagg na. non loolu maam du ko def. ma dagg ma sànni ma nag. non loolu maam du ko def barki Seydina Mohamed.
du ko def yow abi moom doon doxal rek yaay yaayu abi nag yow it gis say man dama tiit téléphone bi abi yaay yaayam dama tiit bañ may woo ma ne man lu xew man ba tey vidéo yi ba tey déggooguma ci dara yaay man ba tey vidéo yi ba tey ba ki Serigne Babacar Sy déglooguma ci normal dara nit ñi dama wooye fu ne kar fanta ngir yaa ma ne lan moo xewati man 6 heures laa tëdd dama dugg TikTok buux gis benn vidéo bi wax am na yenn yoo xam ne dafa tut bu ma bàyyi damay toog ñu jàpp sama njàmbur fii kii ragalu fi man ragaluma ba ki Seydina ma xam ne Adamo ragaluma ragal nekku ci man dama baax waaw correction bi nay baax nag yàq dama ragaluma correction bi xool ko fanta taxawal benn dafa am lu may jox ragaloo moom barki Seydina Muhammad doguma la Adamo barki Seydina Muhammad mu fanaan ci yow lépp ci yaayam laay sóor Adamo doo gërëm yàlla te taxawut barki Seydina Muhammad tan miis aw ma fayam tan miis yaayam aw ma fayam dalaa bëgg de ba problème bi amee yi ndaw yi sew yi ba tey mi ngi may woo di waxal fanta moom nii ngir yàlla war a sóor ma ko tan miis ma ne war naa ma ne ko sama diggante ak maam jote amu fi xool naa lu rafet jote amu fi waaye ay nit ki daf may def lu naqari lii di ngay ànd ak nit ki def lu naqari da ngay génne ko diw li nga may def sax du neexuma boo bëggee sama ànd ak yow ànd da ngay bàyyi lii ngay def mu jeex tàkk lañ waxante dëgg fii koo bàyyi mu dem ak mbaggam waaye koo bàyyi du retourné waat man moom xaw ma kan désolé man amul kenn ku may ñëwaat ci mbindeef di wax ne ma wàññeeku waatal bu ma wàññeeku waat xam na ni man damay jàpp man damay jàpp barke Seydina Muhammad yoru sama wërsëg yoru ma wërsëgam yàlla moo dajal ñun ñaar ñu doon ànd ñu ñàkk woon ba wow koŋ yàlla doy la waat suñu wërsëg ñu àndaate waat fekkate ci TikTok yi fekkate waat ci nit ñi xamuñu di wax barke Seydina Muhammad te fu ne nag fekk naa ko fa moom it fu ne nag fekk na ma fa barke Serigne Babacar Sy li may waxaat laay wax amul lenn lu bon loo xam ne jël naa ko pour yéene ko amul waaye du ma nangu benn affaire nit ñi di la jaay nga jël di bëgg a jël fanta bul martaat géejewaay nga dëkk bul martaat bul martaatu kenn du ma ko nangu man duma mën a seen taata du ma ko nangu Adamo très bien ma jëlee sa moom ñoom loolu lañ bëgg ngay jaar seen ginnaaw di wiiri di martaat bul ko def de mi ngi noonu loolu laa la am lu mën a leeral Sénégalais jeex na leer na kontaan naa jërëjëf borom taat yu peer yi génn na wala génnatul ma ne ko borom taat yi sol ndox yi gën naa génn de buy génn may téegal ndeyam moom bàyyi leen koog man rek bébé Eva moom dama ko réservé parce que comme que dëj bu bees la nekk malaaka mi jël na papa ji te eggagul yow mal xiyaam te boo yeggee ba toog néew ya nga fa fekk waral naa dalal jox la ataaya nga naan maa rabbu ko maa kitaabu ko doog a ñëw comme que foofu jotagul a kii dama koy bàyyi foofu noonu kal ko ba ci kanam may ko semaine ba papa ji kii ma ñëw ci moom dossier spécial la bébé Eva li ma yor ci moom spécial la léegi beneen bi ci tegu mooy guy gi 221 sooy ànd ak ay nit da ngay defar guy gi yow ku baax nga sama xarit nga mais yow da ngay bëgg maanaam profito ci occasion nit mën a génnee pour def sa bës bu ne tar nga daw ci maam mën naa bañ a sàkku interview bi sax mais yow yaa naan ko dama lay jël pour nga def lii xam nga moom wérul te daa bëgg micro boo ko